Bamba ko wax baayam ba muy sufiyanke ba dem këram moom it dikkoon na Mbakke Cheikh Bamba dillu ko fa wéy ngir may ya alkalkalul yow maa de bopp wéy ya qaala sayqul qadimil Mbakkiyu li xaaliqi tafsiru Ahmadu Diop Daganiyu wala du seyxi Mouhamadou Lamine Diop imaamul jëmmi fi kalkalul yawma minni saara mahjooba karxan li tawdiqi li ahmadan jooba ina baxaw qaaba xaata saara saabudin falan yasay ladayna xawlu mahjooba lakin xalimtu bi anna allaha malikin naamate yurid xada amrin kaana mahjooba fa ablaw ya ilahi nayla matlabi waftax law kulla baabin kaana mahjooba yooye bay la defoon jox Baay Ahmadu mi dikkoon fi njaarim te soppoon daam teeg booba rabbi bi jaaye Mustafa wa man duri salaawu baabil xuruuji min bëri Bamba ko Alhaji Maajoor Siise ñaane maas kamara duñ ko siise déglul ma wax laati xibaar yi gànnaar xibaar yi daga naang dar fa mu jaar Cheikh Bamba moom gaawu la gonteer daga na dugg ca gaali ndox ya jàllaa gëna Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall boole na koog ay saadix fan ya moo xam daga na sóobuwul dex xam fa ñeneenti fan ñu yor karos ga mu de ca war da romb waaye tefes ga Serigne Mamar Gueye Modou Gueye Lamborno Aliyu Gueye rekkam ja moo daa korno boole ca Ibrahima Baatil mbër la teg Mustafa Gamma murid saadix la ñi lee yoroon karos ga ànd ak Bamba ci ndigalal Cheikh Ibra Fall saadix ba Cheikh Modou Njaaj yoo Modou Gueye Karoosa ak Njuugu Njaaj ñoo taxawoon ci suusa ñoom la borom gaawaan joxoon Cheikh Bamba ñu di kuy karoos gaag reeram ba boobee la maam Cheikh Anta jënd kër ga fan dar fa la du Cheikh ya naan fay warga cerey leeg cerey gam ak maraakiis la Sidi Anta daa def ak mburoog soos rax na gilim rendi na nag rendi na baa sàkkaa bay xara ganaar nel marxab ba lam sax fan dar ak daganaa ki gànnaar masula wumpan tiiki Sidi Muxtaar keroog ba muy dem la ko jox ab leetar ne ko nga yor murid yaam nga tiitar murid bu ñëw booli liggéey ak jàng na dem fa maam Ceerno te bu mu fa jëng kuy tërbiya na dem fa Sidi Muxtaar wala fa Cheikh Modou Ndumbe Cheikh Ibra Sarr Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Modou Ndumbe Mbàkke Cheikh Ibra Sarr nañ muñ te ñëpp jëkki te bu ma kenn dab ci réewum gànnaar li feeg ba maay toog woote ñuy si yaara leetar bi wër na Cheikh yi duñ ko fàtte mbindam Sëriñ Ibra ca laa ko sottee cey yàlla ne leen cey xibaari Bamba manee su ko bind xajul ca xol ba dee su ko jeexal mooy donoy Rasuulu borom Tuuba jaloore yaa xar baax yi dootuñ suulu Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rakk ñaanal ba réew mi ngërëman njol Makka keroog ba Bamba jàll dex yay walwali duuse yi jëllaa ñoo jën ya naa ko yaawali suusaa ngi sant yàlla ak garab yi ak dex ya Bamba xus mu gis leeram yi jinne ya sàbbal ko malaaka ya sàbbal ahlul badar jundari bii di ko baxal subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari ya wa kullan jamaa subhaana man li jaada bi safina fi qimati li saahibal madina subhaana man yulli fi nahaari laylan wa idaari fi lashaari Bamba ko wax jant safal ak baada du ko tere palamtu ko kaay waada keroog la Bamba jàll moo lee di ko joow dagana ak waalo barak ñëpp di soow keroog la Bamba dellu bindab leetar di yeesalaat lam digle woon muy tiitar jébbal ko Cheikh Ahmadou Lo moom dagana ne ko bu kenn ñëw bëx dama xat sakkana may naa la yow ndigal nga toog fu dagana ngir ku ma yónnee ku ma woo ba dikk na foofee la sax ay weeri weer yooyu yàgg na moo tax ñu naan ko Modou Lo moom dagana wax ji li nag mag ma dan turee ma ko xibaar mooy bëkk néega Bamba moo dem gànnaar gaaw ba Bamba wi di béje la fa ñëw di bëgg dugg ko yëkkër bari yaa ñëw Cheikh Modou Lo dagana moo ko xaaye wan ko mbindam Cheikh Bamba moo ko bàyyi loola taxoon mu toog fa taaxi yaaya mbooj sax ci ndigal baam fa soxna Faati Mbuuj ne ko lu waay rii ci riiwum soo daan bum ñëw te waxuma ko réewam bi laan ma wax la gàddak naar ga Bamba nekkoon ba am yeneen te at ca gànnaar ngir kun ma wax la gàddak naar ga Bamba nekkoon ba am yeneen te at ca gànnaar ngir kun fa yëkkoonu xaada nii lil bëri wal bëri bil ma jaali mi lal bëri ngir bëgg a rocci buuti naari daymaan yóbbu ko Tuuba Tuuba Tuuba
jox ko Daaru Rahmaan Cheikh Bamba gàddak naar gu tudd adda bàyyi la jëkka wàcce naar ya naa ko yaade waay yaaram ya jóg di ko xëccoo naa tall ku nekk naa ko marabanta layla ku nekk naa ko suma xayma ngay jaar ngir maa fi nekk léegi Sidil Muxtaar mu dal de wàcce foofu ca digg kër ga ne makk jublu penku mel ni kër ga mu yaaram ya dar xolle sa gan ye waaru tabala ya jiin mool ni buur gànnaar ñu ubbi seen xayma ya gallee tante ya génnee borom mal fa ya buublu xëtt ya dal de lalaa tàppe ya ak tuuburto ya angege naa ya dal de indi karba ya dal de dalal Cheikh Bamba ratti naga ya rax ci gilim yu du fi xabra xar ya reer ya ne wer miyo ma ang baaning ma ak lem nga ak war ga waag tàndar ma léppay jëlaañu ak si kër say jolli ba buur yu fori indi peñ yay xolli léppay jëlaañu ak si kër say jolli ba buur yu fori indi peñ yay xolli ñu dal de yónnee ndaw ci Sidil Muxtaar mu wax ko ci sa diya Sibtul Muxtaar mu wax ko ci sëdu abi sërif ba boobee la dal di defu wëyét Bamba yaarama raw soodaan ci xeeti bernde moo tax mu sol leen leer ñu naan ba mandi Cheikh Bamba jox na leen gilim ñu rendi Sëriñ Mataar Penda ko woomut indi jox leen baab xaalis bu ànda ay piis woo dee borom mël fa ya piis yi may luus Cheikh Saadi boo way xasi daag maadi naa di yet ko Bamba suul mi daadi lam ko ca wax ma ne su ko wayaale waaye la tuuba noon yàllaay waxaale lam ko ca wax ma ne su ko wayaale waaye la tuuba noon yàllaay waxaale ya ajiban baabil mattaabi bunti tuub Cheikh Bamba wubbi na ko noonu yëpp a ngi tuub sëriñ Mamour siyaare bangu fan bi yal na ko yàlla yokk barke sëñ Tuubaa sëñ Muusaa Ka mu ne bismillaahi ma dagaanti yàlla ak darajaay sëriñ bu xam bi yi laax moom ma defal yónneen ya seen kéemaan ya ak jagle yaak sañ-sañ yaa xarbaax ya dellu defal xutbu ya ak labdaal ya seen boot ya ak wali ya ak lawtaar ya ndax mu defal may te seen xarbaax ya ak sunu sëriñ ak sunu maam yu baax ya du yónneen ya alquran tuddaalee tur ya laa li ñu tolloog ca la laa sun bëri ñii la ma ko sëñ Saaliw sante woon de wan na ma yetti xar ca wan a wane yaa leen ko yónnee kër ga yëpp dajee nag dala ngërëm li yal nañ ci bokk yaara bi yal nañu yàlla taal ci sa barke sëñ Bamba du yónneen ya alquran tuddaali tur ya laa lim ñu tolloog ca la laa sun bëri ya moo tax ma jóg di la dagaan yow Bamba ci ma xaram ba ca sëriñ ma sàmba ci darajaay ni tey juróom ci lan bi yaa ak darajaay ni tey juróom ci lawli yaa baay njàmme kane ca la dagaane Bamba may ma boppam fi zaahirin wa baatinin may gu ñu xam maam sunu aadama ndigam saytaane dakoon na xoon nar miel ko far ko daane ba tax na moo xawaa ñu mos garab ga nga sant leen ñu tuub nga far xalag ga tuub naa ci yàlla ak sun maam maaram borom Tuuba jéggal ma saa moyi te may ma sa ngërëm yow mi mayoon nuyin fanam wuri waa ak xam-xamam baag layam wuri wa labal bañam ya far musal soppeem ya alak ña weddi woon te doon bokkam ya sarax ma fan wu gudda xaar ma ba ma të ci darajaay Muhammadun farimata dugal ma gaal ak Bamba maag su ma ñoñ musal su may sopp xalak su may bañ yow mi musal maam sunu Ibrahima fay sa raam ba gor xërëm ya xiimam seral bënnam nga far xalak nam roosa def ko xarit bareen di hul ndoomam sa dem ma fa xarit te fe pexem su may noon muusal su may doom te jubal su ma yoon maam sunu Ibrahima taawa wawa ñang calaane bay dugub ju ne xalang yow mi yebal luuti mu woote ci sa doom yéefar yow yi di te xamul balak doom nga walbatil ko susaree noonam ya ña fiite woon ko feete woo jooyam ya fajal su may tawa te boole ma kun faral su may rongoñ teral su ma gan ci sunu maam Ahmadu moom soxna Buso te may ma may yu mel ni géej guy duusu te tàggatal ma bir yaak géwér yi te walbatil ma xol yi dëddu bir yi yow mi yebal Saaliw kër Saamooda mu woote woote gaaya bañ Mahmooda nga fam ngelawu tàng sol ca pax ya malaaka xaacu leen foñox te yax ya ci sunu maam seer soxna ma faatoo baari yow noo yalal ma xol yi déggul waare notal ma ay njindi yu rëy ñu gëm ma baay Muusaa Kane borom Tuuba te nga defal ma buuju tax ñu xam ma te nga xaral ma baax yu tax ñu wattu ma borom Tuuba te bu ma mooy ndigal ba tax nga nattu ma yaa tax yonanti yàlla Ismaayila baayam bareen diwul ko mu joola
yaa ko musal joxar ma Ibrahima xajara ndey ja yaa ko fat ca riiw ma ci sunu maam Ceerno donoy fari mata laala dagaane muj go ànd ak rahmata baay njàmme ne Seexul Xadiim waa juma ñaddo ba feso ma rendi yal na ma Bamba jotee waa juy mandi def ma waa yeeral sakkal ma pax ma borom jumaa ji ku ma ndëgg jël rëxal ko jox ma te bu ma jàdd yoon ba tax dégg jam ma te bu ma kenn fetal ba tax mu jam ma Isaaxa doomi baay Ismaayila saala da ndeja nangu woon na loola yaa tax mu doon na booti Ibrahima jur sati lëng bi yaay gën ci riiw ma maam Balla may sëtam daay waliyu calaa dagaane mu jide waliyu nam doon ne baayam yàlla nay kutaayam na tiimi maas gi na mu tiimee maasam sëtami nañ sotti ci mbooleem réew mi yal na ko far sotti muri ci réew mi yow mi nga xam ne yaa xamal Yaxooba pexeem guñeem ya bay niro Xurqooba yaa xëy fera rongoñ ya delloo gis ba dalal xeram ma far seral xolam ba faral sumay rongoñ dalal sumam xel ci sunu maam maa xëb du fab sumab xol def ma borom baatin boo am gisab xol te def ma borom saayir soo am pexeem xel yow mi joxoon Yusufa taar bu réy ba te doomi bàyyi yen ko yen bu réy ba yow mi joxoon Yusufa taar bu réy ba ba doomi bàyyi yen ko yen bu réy ba fegal ma mbokk yu ma noonu de xare ci sunu maam ma tudd Ahmadul Xëri musal ma yow Bamba ci mbokk mu xañaan muy rafetal ko am te del ma jëmi saan nas ma awla di jëddinaa maa xaram Mbakke wayaati asmi awla di jëddinaa abibal balaay sa Mbakke baay njàmme ne juróomi doom yu góor yi ci saan maam Balla juróomi doom yu góor yi ci sun maam Balla xamoon ci duniyaa laa dagaane yàlla moo yónni Musaa ma ñu naan Kalima xaral ko giijam ga ñu naa xal sooma ci sunu maam mañ tuddee ma Mar Anta laa ñaanee Seex Bamba mu dem ma jant te def ma may saa turandoo wa Muusa borom Tuuba xamal ma ndiilam daa wax ak naa Muusa te def ma may saa turandoo wa Muusa xamal ma ndiilam daa wax ak naa Muusa mu jox ma baatinam ma far korango sutura saa yer sa naa ko sango yow mi joxoon jaam sa ñu naan Daawuda nooyal do jag weñ gi ñu naa Xadiida reyal ko noonam ba ñu naa Jaaloota notal ko gaaya xaandoon ak Taaloota waay wal batil ma gaaya jublu naari te sunu maam Mbakke ma des gànnaar te tooyalal ma xol yu wow ya nañ daj te woyofal bakkan ya tiis ya ñuy daj yow mi fa boon balaa ba jox aayoo ba sax ya daa ko war këram ca yoon ya te teewu ko sant ka muj di naabu ba tànganaa ko innahu aabu fegal ma tiis yeeg natt yeeg balaa yi te Amadul Muxtaar toxal bi daayi yow mi fa boon tiiri jox Idrissa te baat bu neex bay toroxal Iblisa sëriñ bi man Jim Siise laa tudd nangul maa durus te leeral saabir ci sunu maam ma tudd Abdul Xaadir te may ma xam xaraf gu ànd ak maana borom Tuuba ma gën a sawar ga wax ànd ak naana te may ma xam xaraf gu ànd ak maana baay njàmme kane ma gën a sawar ga wax ànd ak naana yaabu Yunus a doomi maata be mu na laa ilaaha illa anta yaa ko musal yaa teeba jin warey ko yaa def lu tax téeméeri junne roy ko sëriñ bi yow yu ma bul tànqamlu te bul ma dàkku tooñ bu tax nga tëjlu xamal ma tur wa ngay wuyu kulaay woo te woo ma tal ma ruuyi gaa yi may woo te may ma ren soxna su tudd Faati te sunu maam ma tudd Ibra Faati te nga musal ma ci balaa yeeg mbasi te doonu loo ma gaa yi dem ci xat mi nas ma awladi jëddinaa sayidil ma maranta sëli nas mi awladi jëddinaa balaay sa wayaati awladi jëddinaa sayidil ma mar anta sëli Mbakke yow mi defoon xaatimu lan bi yaay yaa dellu def xaatimu lawli yaay yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu dellu yebal Muhammadul Mbakkiyu kale defer Quraysh nag adnaani kile defer biilaani ak soodaani kale mayoon yónneen ya seen kéemaan ya kile defal xawsi yi seen xarbaax ya kale yoroon Taybata booleeg Makka kile yoroon Tuuba yoraale Mbakke kale taxaw ba xaw fi toolab sunna kile fi ñëw bayaatal nu toolab sunna kale rañaane Makka jëm Madina kile rañaane Mbakke jëm ci diina kale waroon ca alburaak jama samaaw kile waroon ci gaali noon yi de ko laaw kale jaara gaaya defaray bakkan kile jaaray xat jaare bakkan kale re am noonam Aboo Jaal Badar kile tuubal am noonam te bocciwul gobar
kale fi wàcce alquran bil wahyi kile ko bindulu wasal kaamili kale nu wan luy farataag luy sunna kile fi jëf luy farataag luy sunna kale nu ràññel lu xaraam ak ci biil kile fi ñëw bàyyi xaraam bàyyi ci biil kale fi daa hadis xamal nu yàlla kile fi ñëw taalif xamal nu yilla billahi ko kay xayrul anbiya'i wallahi kii mooy xayri lawliya'i billahi ko kay xayrul anbiya'i wallahi kii mooy xayri lawliya'i maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci darajaam lu tax ku nekk xam ma bàyyi njàmme kenek ngir mën na ma defal ngërëm ba ful ma te mën na ma layal ba yàlla fal ma te bu ko neexoon mu defal ma xar baax borom Tuuba su ma bone yi xam ko doy na ak baax te bu ko neexoon tey mu defal ma bayre baay Muusaa ne ma siiw ba mel ni Mamad Kayre te bu ko neexoon tey ma raw Mbay Jaxate ngir moo ko jox la ma me moo ma joxati kenn manu laa kañ yow sa géej dun xati sang bi lu ne waxoon nañ la ko te maa ngi waxati yow mi janoog sang bi waay laajal ma caabi yeqee ji ya yoroon jébbal ma siyaatal li gën ci man te far yërëm ma te bul ma nattu bul ma rey yiraas ma sëriñ bi woo man ma maal ca ngir gumbala jiite ma won ma buur ba te pakk bu maay bëgg fil bu dil ma baay Muusaa kane sëriñ Tuuba te bépp bunt buñ ma bëgg a xañ ba dil ma gunge ma jiite ma ba won ma pey ba te lapp tooma fa xamal ma buur ba wane le ma xejji ya jox ma mbir ya tijjil ma ndàmb ya ma janloog bër ya te may ma kàttan te yoral ma mbóot ya te bu ma yàqu laabalal ma mbóot ya baa njàmbe ne borom Tuuba fegal ma natto ya fegal ma moy ya xamal ma xatte ya te may ma may ya takkal ma ndombo ya ma fop tànkam ya takkal ma morso ya ma am ngërëm ya borom jumaa ji tekkil mi daayi gaay bi takkal ma sangab sang yi lu ma tere tekki fi yow tekkil ma borom jumaa ji tekkil mi daayi gaay bi takkal ma sangab sang yi lu ma tere tekki fi yow tekkil ma baa njàmbe ne borom Tuuba summil ma mantu yi fi gën solal ma te li nga leen ma sa nabit sullil ma xamal ma xam-xam bi fi yow jàngal ma sang bi te lu ma def bu den mooy jéggal ma wubbil ma wunti yow wéy tijjil ma te bépp bunt bun ma bëgg a xañ baddil ma wubbil ma wunti yow wéy tijjil ma te bépp bunt bu ma dox tëjal ma sëriñ bi te bëreekat bu ma lëjël jàggel ma njàmme kane bu ne nërëm bay bëgg a joggel ma te mbër mu maay bëgg a rañaan jettal ma yokkal ma saafan yi mu wéy fénqal ma loo notaloon sa gaay bi nottil ma borom jumaa ji loo nëraloon gaay yi fi des sottil ma sëriñ bi ngir yàlla sarax musal ma tebul ma komp jeexaloo naddil ma sareeju neex ji tee nga far ma reexal won ma sa xar kanam bi far ma muuñal sareeju neex ji tee nga far ma reexal won ma sa xar kanam bi far ma muuñal foo jublu yàlla jublu foofa mbër ma foo dëddu yàlla sotti foofa mbir ma nangul su ma liggéey foobal nangul ma joxal ma yónneen ba mu jox ko mbër ma su ma naxee tankal sa ndox mi jar ma te saa su ma ay bëgg a def fii nu jër ma ndegam dama xóondooñ nga far nandal ma sa dex gi deytil tee nga far mandal ma ndegam dama ayib nga far defer ma sëriñ bi ndegam dama tooñ tee nga lay te farle ma aka da daa layal kurey sandarma borom jumaa ji kon man nga maa musal ci ab tàndarma aka da daa layal kurey sandarma kon man nga maa musal ci ab tàndarma borom Tuuba taxawlu naa yaa xam la gën nattal ma lu ma wax ak lu ma waxul defal ma yow mi joxoon sooy bu fan wu day nii ci boote waa jaqare woon hu nii nii cey doomi maam jaara cey doomi maam jaara cey doomi maam jaara ma des fa poroxaan sëriñ ma mar jaara musal ma ci doxaan sellal suma jaamu te may ma ay doom siiwal suma tur far ma dolli ay koom te may ma fan wii di wii te may ma sutura may ma barke may ma xayma yow mi fa boon Haaruna boole Muusaa ñu bokk yónneen nga daate suusa ba mu demee Haaruna doon boot ya defar gannaawam tey defet ca boot ya maa ngi dagaan ci si xiibra faati mbokkam sëriñ bi gëm gu mat ba faatu mu jox ma liimaan ja ma yor lislaam ja mu jox ma lisaan ja maan dag waaja yow mi fa boon hikkam ya jox Luqmaana te def ko waaji teel a xam liimaan may ma hikkam ma raw ña daarawaate ci darajaay Muhammadu ibni faati yow mi Suleymaan xame hoon jaarum ba
nga fab sa mbuut ma mu saxoog baaroom ba nga tàggatal ko jinne yee ngelaw li booleen genaaw yi kum ci gis feraw li nosal ma ruuyi Bamba léeg ñu saawaan ca dara jaay Seex Anta mbokkam gaawaan te jox ma gaaye ku ca gis waxal ma te jox ma mbuut yi ku ma gis nooyal ma yow mi fa bon dëddu ga jox suul kif li ba du lekk du sewel du tëf li ci dara jaay kañ tuddee Seex Aafiya may ma maqaamam gaaye sanco naa fi may ma ngërëm tàmmal ma yoonu jàkka te may ma lool danaa siyaare Makka te may ma waay ku may siyaare Bamba baay njàmme ka ne fi kulli jumlatin ma wër barab ba yow mi yebal Yasa ak Iliyaasa ñu bokk yónneen nga gisante saasa yaa yóbbu ñaari sang yi bañuy ndaw may ma bu bis ba rëmm aw mbag ak ndaw ci Mbàkke Xanta aga bii ba laay yal na ma Bamba defa bii bu laay yow mi mayoon sa kir yaaw yëx yaa ku nekk déet yónneen nga sol ko wax ya may ma ci barkeeb Seex Coroog Balla Coroog tiraanga ju xam ne du dog ngir soxoroo nangul suma fàtte fa piri diiwaan te del ma lappatoo fegal maay daan yow mi hebal wut doomi Abdallaay mu dem ca dan may huddu wulaay woote na woote gaay wi dimbar ma mu ñaan fa yetta tawul fa riiw ma ci dara jaay waaju naan si Xabsa nang ma yërëm maag suma ndey ja Xabsa te dem ma tab bu xam ne dootul jeele borom jumaa ji te dolli may murit te may ma doole yow mi fa bon hikkam yi sol ko Iisaa muy we demal ndaw ak mag ak waaye suusaa sol ma hikkam yu tax ma xam ci xat mi ci dara jaay Sëriñ Masamba Caat mi bëkku ma gis xalam Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba mbaa muy xalam waxi Sëriñ Masamba te suma kër sa fe xorom ni daaru te Bamba xaar ko bu fa aw xay gaaru baay njàmme ne yaqulul Muusaa ndaama day yaqooloo ndem bëgg naa jotte la bëri njoolu yaqulu Muusaa ndaama day yaqoolu ndem bëgg naa jotte la bëri ay njoolu ndaxte bu nekkee waaju am maqaama ma far ko toñ yéegal ko ci ndanjaama ndaxte bu nekkee waaju am maqaama ma far ko toñ yéegal ko ci ndanjaama waaju xamul war naa nangoo dagaani ci kudul jéele mbaang mu jëm yalwaani kudul bërit war a farag langam ya kudul rëbbit war ko yoral longom ya kudul bërit war a farag langam ya kudul rëbbit war ko yoral longom ya ku bëgg a jàll ak dex jubóol ak mool ya mbaalu ko mooy jësit ya jas siisam ya noo ngi dadaan noo ngi dagaan noo ngi dagaan ci dara jaay sa doom yi ak dara jaay waaye kër gi am sogoom yi géwél lu bon bon war a xam ay sangam te sang yi way leen a gën way kàngam géwél lu bon bon war a xam ay sangam te sang yi way leen a gën way kàngam mu ne samay taa bi ma lebil hëjjeeti fi nas mi li say xiwa saw jaati baay Muusaa ne li tax mu dey wolof li gaa yi jàngul nde man na ma way ci arab lu dëngul li tax mu dey wolof li gaa yi jàngul nde man na ma way ci arab lu dëngul ci dara jaay ci dara jaay ci dara jaay doomi Sëriñ Tuubaa yi fegal nu saytaane yi ak tubaab yi ci dara jaay taawam ba nekk Tuubaa ak ñi ngi Firdawsi ak ñëwee ba Tuubaa la waayi kerkeraan bu jëm ci Bamba ndax nu de doomi baatinam bu bis baa ci dara jaay Muhammadul Kabiri lan ñaane Bamba may nu may gu piiri ci dara jaay Muhammadul Yaddaali may nu ma yàqut bu yàgg la daali ci dara jaay Ahmadu Saaka Mustafa lan ñaane Bamba fu nu nekk tane fa ci dara jaay Ahmadu wax wa fallilu may nu nga nii li yaari kër yi nu falu ci dara jaay Muhammadul Aminu yal na nu wolu dénk mbootam aminu ci dara jaay Muhammadul Basiro bis bu nu faatoo nan la dal de seeru ci dara jaay kañ tuddee Abdullahi nangul sunu jaamu joxal nu laahi ci dara jaay rakkam ja Ibrahim fegal nu làmmeñ ak bët ak luy njuuma ci dara jaay kañ tuddee Abdul Ahadi ak dara jaay kañ tuddee Abdul Samadi def nu borom taw yi te may nu pas-pas te def nu nuy kilifa yi def nuy rus ci dara jaay kañ tuddee Abdul Baaxi ak turandoom waa ji naan Abdul Baaxi def nu salaat bu ñëpp dem nu des fu te sax ci say ndigal nga may nu kas fu ci dara jaay kañ tuddee Abdul Qadir ak dara jaay Abdul Jamili Sahir dollil nu kàttan te wéral machine bu te rafetal saayir so ak baatin bu ci dara jaay Abdul Salaami may ma mujj gu ànd ak fan mu guddeg luy xayma ci dara jaay caabidil Qudus ak Muxtaari ak Saaliw ak Ahmadal Muxtaari
sellal nu tàll nu jubal sunuy mbir bañ mel ni gaa yi nga defet ci say lor caabi di luwaabi Ibrahima may nu ci biir ak biti may yu yéemu ci darajaay Abdul Muhaymin nu suul sunu woyu womal bu nu rey bu nu boyal ci darajaay Sadiqa ak ci Murtala ak ci Abi Bikirin saxal ñu ci rilla ci darajaay Hamidu ak Sohaybu santal sunuy jëf te xamal nu xaybu ca ñetti doom ña teel a wuy jillaahi nga tuddee leen Ahmad ak Abdullahi tawal nu may yu jëkk yaag yu mujj ya te nga fegal nu natt ya daloon xej ya ci darajaay Muhammadu ak darajaay seen turandoo Ahmadu rokkos nu baati ni nga neeli turi lamboo ci saayir si ñu mel ni bëri alayhim ridwaanu rabbanaasi te yàlla xajjal nu pexeem xaanaasi yàlla nañu xaw seen tànke baay ñu topp leen te yàlla buñ leen nattu mbaa ñu jàpp leen yal nañu xaw seen tànke baay ñu topp leen te yàlla buñ leen nattu mbaa ñu jàpp leen doomam yu góor yi seeni tur way naa leen Sëriñ Bamba naa jéema way jigéen ñi ndem xam naa leen sa doom yu góor yi seeni tur way naa leen borom Tuuba naa jéema way jigéen ñi ndem xam naa leen bàyyi njàmme ka ne ndax yàlla barkeel sunu doom yu mag ya ak sunu kër ak sunu doom yu ndaw ya ci darajaay soxna su mag sa Faatija yal na nu ànd ak Faatimata bintu Murtada ci darajaay Seynabu Ummu Kalsoom yal na sëriñ bi rafetal sunuy doom ci darajaay Maryama soxna Kunta may nu lu tax duñ leb duñ fopp compte ci darajaay Aysatu ak Fatima bul yittewoo kenn ba tax nga fàtte ma ci darajaay Roqiyatu wa Fatima borom jumaa ji fopp ma jëm ko te nga yor ma xatte ma ci darajaay Aysatu wa Amina Seexul Xadiim dundal nu hoddu nu ñawal nu daamina Maymuna Xaadimu Rasuul ti jil nu manga sini barke maynu Maymuna Seexul Xadiim ti jil nu manga sini barke maynu Mu'minatun muslimatun ak musina xellin ndoxam nga mii nga yor nandal nu ci darajaay Maskoratun Xadiija Taayiratun Salimatun Xadiija sàmmal nu sin cëri sellal nu sin yéene sàmmal nu sin cëri sellal nu sin yéene yi nuy sant ngay dolli te bul ne jeex na ci darajaay Maryama suma Maryama lii ma la ñaan man far na ma may nuy ngërëm may nuy dërëm siixal nu te boole noo jàmm kuyu fénqal nu ci darajaay Aminatun ak Ayisa maami Seex Mbàkke loo di ci séddale njaboot gi noo fi sa ci darajaay Fatimatun ak Fatima Aminatun bil Xaatima faral sunu xëyi musal nu ci kañaan jéggal nu sunu moyi nangul nu li nu ñaan ma dellu teg ca doom ya seeni waajur ndax yàlla jéggal suma yaari waajur ma dellu teg ca doom ya seeni waajur baay njàmme ka ne ndax yàlla jéggal sunu yaari waajur be darajatil ummati te maynu lu tax jigéen ñu baax nga ñëw sëyal nu bi ummi naa ma jëkkee soxna ja Ture ndaxte maam ci darajaam doom yu tëri bi ummi naa rakkam ja soxna Maryama maami Seex Mbàkke nan taqaloo bu dara tàng sori ma bi ummi naa mañ tudde Awa Buso may nu cofeel te jox ñu si nuy buusu bi ummi naa mañ tudde Maryama Balla borom jumaa ji xamal nu yónneen ba xamal nu yàlla bi ummi naa mañ tudde Penda Siise borom gabon yaatal nu jox nu bu nu kenn siise bi ummi naa mañ tudde Aminatu Lo borom maa yomba may nuy ngërëm bañ mel ni góor ga sant loo bi ummi naa mañ tudde Penda